asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa andi am jàngat ci lu bari luy xew ci réew mi ci wàllu labat xaw ma ndax diine yëpp bokk nañ koy defeem déet waaye islaam daal moom maye na ko xit ba la koy tuddee mooy gis jigéen joo xam ne jàpp nga ni baax na ci yow soxna ngir nga samp ci moom kër, wala jigéen gis góor goo xam ne ndax góor dana labat jigéen dana labat donte lépp nag góoree def waaye jigéen dina labat. ñoom ñaar ñëpp nag dama ci waxtaanee tey loo xam ne ñun ñu koy dund ñu xam liñ ci diine may, ndax diine lépp doomu aadama bi lu ko contrôlé ba ci labat. diine tere na nga dégg nit di labat fenn dégg fa ab yëngoom nga dem di ko jéem a kiric wala di ko jéem a jox doomu ñokket day nga dégg ko koy ndamoo naan saay laa fa fekk saay mënut a fexe ba takk xale bi ma jaar ci suuf kirij ko wala jox ko doomu ñokket. araam na labat ci kaw labat. léeg-léeg sax am ñu laaj itam ni labat ndax am na fu ko islaam yamale ci ay weeram déet, waaye lu mu gën a gaaw rek moo gën, foofu duma ci sori. waaye ci defe ni fii ci Sénégal dangay gis góor guy bëgg jigéen am yéene takk ko, waaye labat gi day xumb lool ci wàllu joxe, ci wàllu def am na ñoo xam ne dañuy mujj di fayal xale bi am jàngam, di ko jëndal fourniture, di ko xottil ay yére, di ko jëndal téléphone, lu ne ñu defal ko mujj ay mbokkam xam xale bi itam si ay mbokkam xam waa ji, yaayam yëg ni mu ngi ciy def, baay bi yëg ni ñooñu ñu yëg ci. te ñaare mën na ko bañ a takk, day am, ndax takk moom bari waa na góor gu sonn lool ci jigéen ngir jàpp ne danga koy takk te ndekete yoo soobul yàlla doo ko takk. bari waa na jigéen ju jàpp ne kii sama borom kër ndax seen ànd bu yàgg ak yooyu, gis ñu labat ay fukki at, am na ñu def sax lu xaw a jege fukki at ak juróom, ñenn ñi ñaar fukki at, nga xam ne bu dee ban soobu woon mbir mi rek takkante nañu kon seen taawa ngi leen fajal seen soxla, waaye ñuy labat jëme fu kenn xamul. léegi ci biir labat yooyu nag dañu am ñoo xam ne bu ñu bëggee jigéen di fere ci moom alal, suñu borom dogal ñu dem ba soxna si keneen takk ko ku dul ñoom, ndax ñëpp waajur yi mën nañ koo bañ a yëg, mën nañoo bañ a yëg ni yaa ngi daj lii ci seen doom. te itam sartuñu la ci ni la daañ la ko may, amugoo fenn foo wéeru fu dul daal soxna si nga ni ko bëgg naa la, mu ni bëgg na la moom itam, ngeen di dund loo xam ne waajur yëguñu ko, nga yëkkati ay millions di ko jox, dem ba takk des ci waajur yi am nañu droit bañ koo mayee bu dee ab jànq bañ la koo may. wala soxna si ci boppam gis keneen koo xam ne xëy na moom la gën a bëgg, donte yaa fi jiitu gi yëpp, te loolu araamu waay su ko defee nag yow bu xale bi jigéen bi bu ko keneen takkee nga ne ko danga may fay mboolem lu ma la mas a defal, sa njàng mi maa ko fay, weer wu nekk daanaa la fayal 25 000 wala 40 000, boo ko calculé 3 ans yi taala dag ma koy fay, jëndal naa la bi yére buy jar nangam, jëndal naa la jeesneer, jëndal naa la téléphone, léegi loolu lépp fay ma ko bala ngay sëy ak keneen. loola kenn tegu ko fenn, génn góor amul droit di fay ko jigéen loo xam ne yaa ko may sa coobare bopp, lu dul nii danga kaa sart ba nga koy may ni ko lii de maa ngi la koy jox ngir nga sëyal ma. te su boobaa jigéen ji itam du ko sañ lu dul ay kilifaam dañ caa jot, ndax moom mënta maye boppam, jigéen mënta maye boppam ci lislaam. même bu dee ab jeeg sañ naa dénkaane kilifteefam, mooy boo gisee ku ma bëgg maye ma mën na koo dénk ko neex nag. bu fi bàyyam nekkee nag dénk ko bàyyam a ci gën a yey, bu fi bàyyam nekkul doomam ju góor, bu fi doomam ju góor nekkul maamam, bu fi maam ji nekkul magam bu góor, bu fi magam bu góor nekkul ku bokk ak baayam nday ak baay, bu fi kooku nekkul ku bokk ak baayam nday, ku bokk ak baayam baay, bu fa kooku nekkul doomi baayam, maanaam mën nay sori. ba noppi fii Sénégal dañoo gën a fooral nijaay ci bàyyi tax, te bàyyi tax a gën a foor nijaay, ba ci wàllu ndono néegu ndey meen sori na lool ci ndono.
day fekk kenn ku taxaw ci géeño gi amul te fii nag dangay gis tey ji koo xam ne naan nijaay jee maye képp koo xam ni baayam bawoo na fi bàyyi fi rakk wala mag jum bokkal ndey ak baay wala ñu bokkal ndey dong wala ju seen ñaari bàyyi bokk ndey ak baay wala seen ñaari bàyyi bokk baay dong kooka moo gën a sanc yow sa nijaay mag ju góor ñoo ñëpp ñoo gën a sanc nijaay maanaam ci wàllu kilifteef waaye léegi nag li ma ci gën a yitteel mooy di ngoro nit di ci ko jox xaalis te sartoloo ko dara te ñu ëpp ci góor ñi de mën la koy may dañ la wax la déedéet naan lii yow bari na de nga ne ko man dama la koo may en tant que sœur dama laa jàppee sœur sama rak bu dul bëggante geeg yooyu sax du ngoro gi man dama la koo may te yàlla tax xam nga ñoom loolu lañuy wax ñu yëpp su la day jox di la jox ba sëyaloo leen ñu taxaw nag nii la dag may delloo la ma kii yoon loolu caaxaan na waaye nag képp koo xam ne waajur nga yëg ni kii mu ngi bëgg sa doom te naroo ko koo may xeeb nga ko ci fànn gu mu mën di doon jàpp nga ni mënu koo yor ci jikko wala mënu koo yor ci alal wala ci askan wala lu mu mën di doon ndax sëy moom islaam wax na ni gën waaye nag tànn sa bu la neex la fi mu toll islaam bu sañoon borom jikko rek la ñuy may yonent bi dafa waxoon ni ab sëy mënante ci dugg ngir ñettee xarat ngir taar ngir alal ñeent la waxoon ñeent ngir taal wala alal wala askan wala diine ni waaye man tànnuloo naa leen diine ndax bari waa na koo xam si li ko yóbboon ci jigéen mooy taar bi mu takk ko ñaari at soxna si tawat yu soppi jëmmam bari waa na ko dugg ci nit ngir alal mu dox tuuti alal ja dem alal toogul fenn yëpp day am waaye tànn borom jikko moom ku am diine moom mën ngaa yàgg lool te doo ci yokkat waaye kon tey bu la leeree ni naroo koo may sa doom ji muy def alal ne ko yaa ngi ko topp di ci def alal ak yooyu de waaye naruma la koo may waa ji xam wala soxna si xamal ko carrément yaa ngi may defal lii ngi may defal de waaye man mënumaa maye sama bopp suñu demoon ba àgg ci itam samay waajur mayu ñu ma la su boobaa mënuma ci dara ba waa ji xam ko nga bañ koo wóoralal dara yow waa ji itam yewul ci ni jigéen mun laa wax ni la ab jànq ni la kun mën di wax yow laay seeyal moom moomul kàddoom xëy na nag kenn mënu koo may ku mu bëggul moom ci lislaam waa waaye moom tam mënta maye boppam ku mu bëgg loolu faaw nga xam ne waajur yi dafa dëgër ci sëy bi da ciy sart bu dëgër a dëgër kon képp ku ci labatati nit loo koy defal na fekk yàlla rek a tax nga koy defal ak li ñuy tuddee ulfa xanaa ngir mu gën laa bëgg waaye su ngeen demee ba toll ci sëy bi te yàlla dogalu ko itam nang koo may la nga nangoo la ñàkk la nga maye woon ndax li nga xam si yaa ko maye sa coobare ñàkk nga ko islaam lii nga xam si sa taklif la yaa ko moom yow taklif na la mooy mukallaf nga jël sa alal xool ba mu neex la nga may ko nit ba noppi taxaw naan ko fay ma bor ngay fay ko waaye lee du bor lébu la ko forcé wu la ko yaa ko jël may ko du la ko delloo am na ci jigéen ñi itam ñoo xam ne dañuy def noonu góor dañuy bëgg góor di financé ci moom di financé ci ay sërëm ay njëkkeem ñi mu jàppe ay njëkkee di leen indi ñoom tam ñoom ñuy lekk day sa nga dégg nga wax ne diw mi soxna si ba doo ko wor ay kii boo ko woree kii de moo gën ci ñun nangam fekk waa ji mën naa am bëgg ko soxna keneen la bëgg soxna su demee ba takk ko nag mu naan ko li ma def sa njaboot ak fay maag nangam donte rafetoon na lool te gënal islaam nit ki su sonnee ci yow ci wàllu dimbal ak kóllëre xeet ba kóllëre la soo demee ba toll ci sëy nga sëyal ko yow góor gi itam rafet na bu jigéen sonnee ci yow noona te nga xam ne li bëgg mooy nga takk kooku bëgg na la nga takk waaye nag yëpp nag yàlla mooy dogal mën naa bañ a demee noonu léegi su demeewul noonu nag kenn ku ne day taxaw di fay ko moromam lam ko lebaloon ci njëkk loolu islaam sàtt ko kenn lu dul ni moom ñoo la joxoon assurance ni la bu yow jàppale ko mu jàng ndax bu kiyee ñu may la ko loolu moom bu la ay kilifaam waxee suñ ko mayee keneen dañ lay fay dañ am bàkkaaru wor ba noppi dañ la fay la nga ci defoon lépp waaw jigéen tamit boo joxee assurance ni ko man yow laay sëyal donte yow loolu dëgërul waaye yaa ko waxoon ni ko fayal ma sama njàng soo noppee man yow laay sëyal wala nangam su ko fayee soo ko sëyalul da nga koy delloo la ma waxoon su la dimbalee di la financé ci yow tabaski gën a xot la koy teg di la jëndal daal lépp te sëyaloo ko da nga koy delloo bu dee yaa ko waxoon su dee waxu ko carrément nag waaye moom moo ko def ci coobare boppam amul dara loo koy fay amul lu ko waajur yi di fay
waaye kóllëre gu mel noonu ku ko bëgg a fas faaw say kilifa dugg ci yi la war a maye nga xamal leen ni am naa ko may bëgganteel nee naa ko ba ma fayalee sama njàng nga takk ma su boobaa moom faaw ñu may